Salam salam samagay, bienvenue sur Galsen Reaction. Adji Sarr gay, té dama bëggoon ñu waxtaan série bi di les 4 fantastiques. Def ci résumé bu ndaw ak ay jangat. Bu ñu démé bay wëru ci xébaru nit ngir ut luñu def suñu poche, moy yermande jeexna suñu digënté. Bu dé li moy défar sa affaire, xam nga né do mësa yéne ki teud gaawu juk. Du lépp rafété def opportunité, waye jaamu alal taxna ba ki dogo génn aduna sax sañ nañu business ci mom, yenn ni xawma am fitla wala ñak xel. Woné wu dafa bok ci ñun légui, ba taxna lépp luñu def filmé ko. Partage ko li ngay def ngir jaamu ci yalla te mu yombalal lako moytu ci deme no xamanteni do ci am lenn luddul ciona rek bayal xel ke ni amna ñu mu jafé lol te gëno len ci ben fann kon dolel sante yalla te moytu def lenn lu yaq sen xol ci bis bi nga xamanteni ñepp wara am mbekté amna yo xamanteni buñ ko bëggé def mu nekk force ci neegu sey duñu def luddul sonal sunu bop am dom musul bok ci contrat sey te sax li borom bi mom lañ ko bayé ak mom te nanguni mo koy jox kiko soop xamna fi lañ yamale video bi ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag inshallah.